Sport, santé, éducation sur la 107.0 Algouma FM. mi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo Algouma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi daje bi ñu amoon ngir yaatal waaye waxtaan ci xool liggéeyu avancement projet énergie bu OM projet bi nga xamante ne juróom-ñetti bailleur moo ko daal di financé te dina daal di dem ba fukki weer ak juróom-ñett daje bi doon nañ ko amal foofu ca gouvernance bu Tambacounda ci talaata bi conseil municipal bu Tambacounda daal dinay jagleel benn koppar bu toll ci ñeenti millions ak ñetti téeméeri junni ci imaamu région bi jagleel fanweeri attestation ay électricien frigoriste ak artisan yu association Adap Nature démb doon nañ ko amal foofu ca mairie bu Tambacounda ñu wax ci suñu mbokku chrétiens yi nga xamante ne tàmbali nañu koor ni nga démb nan la ñu koy defee ak yan wareef moo leen war di ngeen ci déglu waxtaanu abbé Jean Noël Sarr tàggat yaram nañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi di ngeen ci ànd ak Awa Ba Keita mu faram fàccee leen ko mbokk yi bu ngeen taaxirloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo Algouma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi dañu koy dooree ak benn ndaje bi amoon fële ca gouvernance bu Tambacounda ngir yaatal waaye waxtaan ci xool liggéeyu projet énergie bu OMV mu toll talaata bi lañ ko doon amal ca gouvernance bu Tambacounda ci teewaayu autorité yi région bi ndaje boobu tënkoon nañu ko ci waxtaan résultat globaux yi nga xamante ne ñoom daan nañu koy amal projet boobu ci réalisation ligne électrique interconnexion ci ñeenti réew yu mel ni Gambie Sénégal Guinée Bissau ak Guinée Conakry li ni mel dañ ciy teewlu Amath Sakho nekk coordinateur local bu projet énergie fii ci Tambacounda ci micro Soxna Danjo. pop agricole quoi waaw muy projet bi nga xamante ne aussi dafa am njëriñ muy liggéey ci wàllu énergie maanaam wàllum courant léegi projet bi nag ñeenti dëkk ñoom ñoo ko seq muy Sénégal Gambie ak ñaari Guinée yi léegi tey dañu ñëwoon parce que comité bi gouverneur moom moo suñu président moo suñu njiit parce que moom mooy jiite dëkk bi day baax des fois bu tegee ay weer nga ñëw nga wan ko li nga liggéey day ma war a tey jotaay bi tey waxtaan nañ ci tey fu ñu jugee ak fu ñu toll ak fu ñu war a jëm ci liggéey bi boo xoolee waxtaan nañ fi état d'avancement bi waxtaan nañ ci ñi nga xamante ne projet bi daf leen yàqal ak tamit ñu fay leen lu mel ni seen kër yu ñu yàq wala boog seen tool yu ñu yàq bañ paree foofu noonu waxtaan nañ aussi jumtukaay bi nga xamante ne banque mondiale moom moo ko def parce que bëggul projet bi mu jur coow dafa bëgg projet bi liggéey ko ci jàmm tamit ci jàmm xamante ne du am benn ki nga xamante ne dafay ñaxtu parce que ñaxtu yooyu mun na nekk ëllëg lu yàqal projet bi quoi voilà léegi ci ñi nga xamante ne seen kër yi wala seen teen yi wala seen clôture projet bi da ko yàq ci Tambacounda ñu ngi toll ci juróom-ñaar loolu lépp bañ ko xaymaa fukki millions yi passé na di def fay leen la ñooñu instant bi ameetuñ leen dara defal na leen plan bu baax ñoo ne ñu tabaxal kër yu baax parce que projet bi dafa bëgg fu mu la jëlee ak fu mu la yóbbu moo war a gën quoi parce que boo xoolee projet bi loolu moo nekk njortam. La radio 107.0 Algouma FM. mu nekk projet bi nga xamante ne juróom-ñetti bailleur moo ko daal di financé te liggéey bi dina dem ba fukki weer ak juróom-ñett bu ñu sukkandikoo ci kàddu moom Amath Sakho mi ngi ci yokku ne PAP agricole ak PAP structure yi dinañ daal di jot ay ndàmpaay te bénéficiaire u projet bi bu nekk na askan wi sàmmkat yi waaye ay bénéficiaire indirect tam ñu teewlu ko ba léegi ci micro Soxna Danjo. liggéey bi chaque jour ñoo ngi koy geesu liggéey bi chaque bu ñu toogee lu mat ay ñeent fan juróomi fan dem nañ wàcc ci terrain bi waxtaan ak population bi xool lan mooy torof yi fu liggéey bi am ak tamit lu ñu war a yokk ak tamit lu baax aussi ak tamit yooyu yëpp dañ koy xool quoi. voilà xam nga plainte moom boo ko déggee mooy li nga xamante ne fay ña ngi koy ñax maanaam ci biir loolu noonu document bi dañ ko tënk ci ñaari pàcc benn bi moom mooy plainte bi nga xamante ne dafa laal entreprise bi ak plainte bi nga xamante ne dafa laal population bi ak bi nga xamante ne aussi dafa sensible boobu moom la ñuy wax naan affaire yi wàllum viol wàllum jaay nit doole ku jigéen ba sàkk ko wala boog wàllum fraude wala wàllum corruption la ñuy wax plainte non sensible yooyu moom nekkul si suñu compétence parce que am na benn comité bi nga xam ne comité éthique bi nga xamante ne projet bi da ko teg sur place boobu moom mooy saytu plainte yooyu noonu ñun nag plainte bi nga xamante ne tey am na relation ak liggéey bi travaux yi ñun yooyu la ñu am compétence pour ñu apporter si ay solutions. La radio 107.0 Algouma FM. ni ñu koy defee at bu jot conseil municipal daan nay jagleel imaamu région bu Tambacounda ak protestant yi benn koppar bu toll ci atum ren bi daan nañ leen jagleel lu toll ci ñeenti millions ak ñetti téeméeri junni daal koy destiné yi nga xamante ne ñooy jumaa yi ak jàkka yi ñu teewlu Mouhamadou Lamarana Ba nekk délégué ci maire ñu dénk ko budget
finance ak projet programme ci micro soxna Dandio. xawaayu représentant maire la ci benn cérémonie boo xam ne dañ ko jagleel ñi nga xam ne ñoo nekk njiit ci wàllum gëm yàlla ci wàllum religion ci diine mooy sunu diine islam ak ñi nga xam ne sunu mbokk yi chrétiens yi ak protestants cérémonie bi nag dafa nekk cérémonie bu ñu organisé at wu ne ndax dafay am ndimbal ba nga xam ne kuréel bi jiite ci mairie bi muy conseil municipal dafay wote ak koppor bu muy dugal ci gafaka bi bu ko jotee maire dina jël xaalis boobu jagle ko ñi jiite ci wàllu religion tey nag imam ratib ak ñooñoom ànd ak protestant yi ñoo fekkee ci cérémonie bi nga xam ne ñu séddale lii leen mairie jagleel ren 2019 bi at bi passé ni at bu nekk nag dafa am ay kuréel yu ñuy jël ay mosquée wala ay lieu de culte yoo xam ne dañ leen di jël pour jox leen ndax mënuñ dajale ñëpp ci benn at ndax Tambacounda mot na peut-être ëpp na sax téeméeru mosquée ak ñaar fukk ak ñaar boo jëlee ay mosquée yu mag a mag yi sax ëpp nañu peut-être juróom-ñett donc mënoo ne chaque année da nga leen di budget bi mënul attanul waaye lu ñu mën a def mooy at wu ne dañuy am lu ñu jël jox ko ñi nga xam ne ñi jox nañ ko ren daaw joxoon nañ ko ren duñ leen ko jox donc dafay nekk de façon tournante mais dafa am ñoo xam ne ñi comme lu mel ni grande mosquée ak suñu mbokk catholique yi chrétien protestant yi loo xam ne li faw at wu nekk ñu jox leen ko mais ñeneen ñi nag at wu nekk dafa am lu ñu leen di jox beneen at bi ci topp ñu jox ñeneen pour que ñëpp bu yóbbu soobee yàlla dinañ daj fii ak suñu mandat di jeex loolu mooy suñu pas-pas loolu mooy. La radio 107.0 Alkouma FM. mu nekk ndimbal bi nga xamante ne at bu jot dañu koy def ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi ci li nga xamante ne mooy seen soxlay bërëb boobu nga xamante ne moom la ñu jiite waaye wax na ci leneen mooy ñaawteef yi nga xamante ne dinañ koy faral di am ci sëg yi ci objet yi nga xamante ne samba boy dinañ dugg di ko fa sàcc li ni mel moom délégué bu maire mi ngi woo nguur gi mu jàppale leen ba ñu mën a leeral dëkk bi yëpp te dinañ wut ay gardien tamit taxawal leen teg leen foofu nga xamante ne mooy sëg yi ñu teewlu ko ba léegi ci micro soxna Dandio. dëgg la courant bi nekk na lu yitteel mosquée yi ndox bi nekk na lu yitteel mosquée yi waaye dafa diis lool ci loosu mairie moo tax lu ñu leen di jox dañ leen di bàyyi ñoom ci seen coobere ñu seet fu ñu ko jëmale duñu leen wax dañ ko koy dugal ci ndox wala ci lii wala ci leen ñoom ñooy seet leen yitteel leen gën a yitteel ñu jëmale seen dimbal bi ci loolu c'est vrai que aussi mën nañu ràññee ne mairie bi mu ngi jàppale office et lieu de culture maanaam cimetières yi mosquées yi di leen set di leen jàppale di indi gardien pour aar di nekk ci biir mais aussi dañoo bëgg def ay lampe leeral cimetières yi leeral yooyu pour aar mais aussi appuyer li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñu ngi fay liggéey donc looloo tax mairie jóg jàppale ñëpp donc xale yaa ngi fa xale yu jigéen yaa ngi fa femme yaa ngi fa couche yi ñu war a jàppale dafa bëri moo tax lii xam nañ ko mais fu mu ne nii suñu doole ak suñu man-man ci la yemagum ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla jàppale ñu ndax projet yëpp àgg ndax koom bi yokku ndax ñun tamit suñu dimbal gën a yokk. La radio 107.0 Alkouma FM. dañuy des ci suñu xibaaru dëkk bi di wax ci association bu développement artisanat jóg ci sàmm li nga xamante ne mooy gàncax bi di Adab Nature daan na amal démb foofu ca salle de délibération bu mairie bu Tambacounda jébbal ay attestation ci artisan yi frigoriste ak électricien yu yëngu ci Adab Nature te ñu toll ci fanweer ñu teewlu Abdoulaye Gaye nekk conseiller technique ci politique de formation professionnelle ci énergie renouvelable ak efficacité énergétique ci micro soxna Dandio. Programme énergie durable day accompagner état sénégalais pour ci politique am ci énergie renouvelable maanaam solaire photovoltaïque waaye tamit ci politique am ci yaxanal énergie bi ñuy utiliser suñuy tànk tey moo doon ñëw accompagner association Adab Nature artisan électricien yi fi nekk ak frigoriste yi fi nekk dooleel leen ci wàllu ay xam-xam pour ñu gën mën ñoŋal seen liggéey maanaam tey dootul yoon ku nekk Tambacounda bu soxlaa bu intervenir ci ay installation maanaam solaire montage solaire wala maintenance panneau solaire mu dem ba Dakar te fii mu am ñi nga xamante ni ay liggéeykat lañu bu ñu leen jàppalee tuuti daañu mën def liggéey boobu noonu suñuy tànk mooy ñun waa programme bi ñu fekk tey population bi artisan yi surtout zone bu ñu mënti nekk ci Sénégal ñu fekk leen fa xool ñoom lu ñu soxla ci formation ci domaine boobu énergie renouvelable ak efficacité énergétique ñu jàppale leen ba jox leen ñoom lu ñu soxla bu ko defee tey bu amee benn demande benn liggéey seen gox du sox ñu jéggi leen dem seeti keneen ñoom daañu mën taxaw remplir rôle boobu noonu tey formé nañ fi 30 artisans ñu njëkk formé ñu ngi leen formé ci montage ak maintenance panneau solaire maanaam solaire photovoltaïque ñii ci topp ñu ngi leen formé ci froid solaire ak efficacité
efficacité énergétique bu ñu koy wax mooy naka la ñuy xool ba yaxanal consommation énergie bi donc loolu day permettre tey ñu formé ci domaine boobu noonu ñu am rôle de conseil bu ñëw xool benn artisan frigoriste ni ko installé ma tey clim moom mën na la conseiller naka ngay def ba yow li ngay jënd di ko installé sa facture courant du ci yokk donc loolu mooy aspect efficacité énergétique bi loolu benn volet la mais am na yeneen volet ci efficacité énergétique lépp mu ngi jëm pour yaxanal utilisation énergie. La radio 107.0 Alkouma FM. ñu dem ci beneen xibaar ñu tàmbali seen koor ni nga démb suñu mbokku chrétiens yi mu nekk jamono bi nga xamante ne dinañ gën a yeesalaat seen ngëm waaye defaraat jikko yi te tamit delloo seen bopp ci seen i borom li ni mel groupe Alkouma daan nay dëkk micro moom njiitalu séminaire vicaire dominical bu paroisse Saint-Clément bu Tambacounda ñu teewlu abbé Jean Noël Sarr ci micro Faustine Simone Bampoki. dañuy dundee suñu koor dañuy fàttali ne li nekk obligation ci képp koo xam ne mën na ko mooy mercredi des cendres loolu obligation la pour ñu woor ak vendredi saint maanaam vendredi bi mujjee ci suñu jamono carême ñaari jours yooyu mooy obligation am na nag ñoo xam ne 40 jours yi yëpp dañ koy woor am na ñoo xam ne bu ñu wooree mercredi des cendres dañ ci boole yeneen vendredi yëpp waaye li gën a am solo ku ne am na liberté daal def li nga xam ne attan nga ko waaye na doon ci li nga xam ne daf lay fàttali ne nekkul ñàkk a lekk wala ñàkk a naan kese yem fa xëy na vraiment koo xam ne mën nañ ko roy ci famille bi ci communauté bi ci quartier bi li gën a am solo mooy li nga xam ne moom ngay dund nga gën a suufeelu nga xool ci sa dund bépp xeetu ñaawteef boo xam ne war nga ko mën a génnee ngir sa xol gën a rafet ngir sa xol gën a set parce que su dee da ngay woor tous les jours alors que sore nga yàlla trop wala yaa ngi ci fitna yaa ngi sonal sa waa kër ñi nga bokkal liggéey fi nga nekk loolu da ngay xiifal rek waaye woo. La radio 107.0 Alkouma FM. ñu des ak moom prêtre bi nga xamante ne daal dinay wax ci solo bi waaye njëriñ bi nga xamante ne koor bi dina ko am ni ñu koy defee ñoom chrétiens yi ak lan moo ci seen wareef dañu koy teewlu ba léegi ci micro Simone Bampoki. an la ñuy wooree ku ne ak li nga mën dañuy faral di wax ne da ngay ci journée bi daal benn yoon nga ciy lekk amul nag waxtu bi la ñuy tàmbali koor gi waxtu bi lañ koy arrêté parce que am na ñoo xam ne xëy na ndekki la ñuy jël bàyyi la ca des am na ñoo xam ne xëy na reer la ñuy jël bàyyi la ca des am na ñoo xam ne añ la ñuy def li ci des ñu bàyyi kon amul waxtu boo xam ne waxtu boobu la ñëpp war a commencé ak waxtu boo xam ne waxtu boobu la ñëpp war a arrêté loolu amul li ci am solo daal ñu fàttali ko Matthieu Mousséleme dafa ne su ngeen di woor bu leen mel ni naafeq yi ñoom ñiy yógóorlu di ñaawal seeni kanam ngir seeni koor feeñ ci nit ñi ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seeni payoor Yeesu Krista teg ci ne yow nag booy woor xeeñalal sa bopp te nga sëlmu ngir sa koor bañ a feeñ ci nit ñi waaye mu feeñ ca baay bi noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo kon suñuy koor soxlawuñu ñu koy wone wala ñu koy wax fu ne su dee woor nga aussi soxlawuloo di laaj sa moroom ndax woor nga waru wóoru loolu digganteem la ak yàlla sa woor sa koor sa diggante ak yàlla la tamit suñuy woor yàlla lañ ciy ut suñuy woor dañuy suufeelu suñuy woor dañuy gën a rafetal suñu dund ngir mën a sopp suñu moroom nu mu waree. tàggat yaram dañ ciy ànd ak Awa Ba Keita Awa nuyu naa la. soxna fay naa la. naka suba si. ñu ngi si jàmm. loo ñu indil comme tàggat yaram. soxna ñu wax ci tey ci lutte la ñuy dem. kii di Bécaye Mbaye moom nag wax na ci actualité lutte bëre Sénégal fii moom xamal na ne bëgg nañ rek kii di Alioune Sarr nekk président CNG moom mu jóge ci poste boobu abal ñeneen tamit ñu mën a doxal ci boobu la waxtaan moom averti na kii di actuel roi des arènes bi di Modou Lo di ko xamal ne moom bu fekkee bañ na bokk ci tournoi bi nga xam ne ñoom CNG ñu ngi ko bëgg a organiser tibbee ko tournoi des VIP dina perdre lii di titre roi des arènes te ki nga xam ne mooy gagné combat royal bi moom mooy nekk roi des arènes. ñu dem ci boxe tournoi bi nga xam ne mu ngi am fële ca arène Dakar Arena ñu ngi ñuy xamal ne représentant Sénégal yépp dañ leen daal di éliminer kii di Pape Mamadou Sow ak Adolphe Silva ñoom dañ leen seppi woon ca njëlbeel ba ndax amuñoon ay documents yu mat Pape Mamadou Ndiaye nekkoon ci 75 kilogrammes bi ak Matar Samb ñoom tamit ci ñaari fan yu njëkk yi lañ wone seen bopp wone ne ñoom daal duñu mën a dem ci lañ leen éliminer niki altine bi Souleymane Sy éliminé nañ ko démb ci talaata bi ñu éliminé Khadija Timéra nekkoon ci 51 kilogrammes bi ak Karamba Kébé nekkoon ci lourd bi ñu fàttali ne Sénégal depuis 2000 bi nga xamee ne El Hadji Djibril Fall moom moo teewaloon Sénégal fële ca Australie depuis année boobu lañ gëj am Sénégalais boo xam ne bokk na ci ring olympique bi ñu wax ci football ñu dem ci clôture
ouverture 8e de finale bu aller bu Ligue des Champions bi niki démb Real Madrid moom daanu na ci terrain bi di Santiago Bernabéu ki ko daan di Manchester City gannaaw bi nga xamee ñoom merengue yi ñoo njëkk a ubbi score bi ci 60e minute de jeu bi ki dugal seen bii bi di Isco ci jamono jooju la citoyens yi préparé rek defaruwaat ci 73e minute bi ñu égaliser ki dugal seen bii mu ngi tudd Gabriel Jesus ñu dawal tuuti ñu dugalaat beneen bii ci penalty kii di Kevin De Bruyne moo ko dugal ci 82e minute de jeu bi Sergio Ramos di seen défenseur moom génn na ci 86e minute bi carton rouge lañ ko jox ci jamono jooju Olympique Lyonnais mu ngi bett fële ca terrain kii di Juventus Turin bu Cristiano Ronaldo daan ko ci benn bal ci dara ñu wax ci jongante yi war a am tey ci demal ci 16e de finale bu Europa League bi Espagnol mooy daral Wolves bu 17h55 jotee Inter dina laaleeg Ludogorets à 20h Manchester United tamit dina dalal Club Brugge bu 20h jotee Ajax ak Getafe dinañ laale bu 20h jotee Arsenal dina laaleeg moom tamit ak Olympiakos bu 20h jotee lii lañ fi mënoon jàpp ci xibaaru tàggat yaram soxna. ñi ngi lay jaajëfal bu baax Awa Keita ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. gënoon a fa suñu bopp xibaar ndaje bi ñu amaloon ca gouvernance bu Tambacounda ngir waxtaan waaye yaatal liggéeyu avancement projet énergie bu OMV mu nekk benn projet bi nga xamante ne juróom-ñetti bailleur daal na koy financé te liggéey bi dina dem ba fukki weer ak juróom-ñett doon nañ ko amal foofu ca gouvernance bu Tambacounda ci talaata bi ñu génn conseil municipal bu Tambacounda daal nay jagleel benn koppar bu toll ci ñeenti millions ak ñetti téeméeri junni jagleel ko imam yi nekk ci région bu Tambacounda jéb fanweeri attestation électricien yi artisan yi ak frigoristes yi nekk ci association Adap Nature démb lañ ko doon amal ca mairie bu Tambacounda ñu commencé seen koor ni que démb suñu mbokku chrétien yi kii di abbé Jean Noël Sarr daal na yëkkati ay kàddu wax ci li nga xamante ne mooy nu ñuy wooree ak yan wareef lañ ci la def tàggat yaram la ñu buuree suñu xibaari digg bëccëg bi àndoon ngeen ci ak Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki xibaar yaa ngoog lii lañ leen baaxee ci bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo Alkuma di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen léegi di ngeen ànd ak Simone Bampo ki mu jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan